yaa ngi jéem a dox ci kawam. Mbour ba góor ba tey kur rof door door na ko mu daanu. la ilaha illallah. Super Étoile door na ko dooraat na ko mu daanu. Super Étoile door na ko mu daanu. Garga nga koy war. Douglas def na ko attention Super Étoile naax na ko am na katam bi arbitre bi nee na leen taxaw leen. ñu ngi doorante jàppante doorante jàppante l'an 2000 dindi na ko l'an 2000 Garga door na ko mu daanu. di xeex attention kawo oh Super door na dooraat Saloum génn Saloum. jërëjëf gis ngeen noonu ñaari mbër yi fi ñu jaar ba yegg si tey fi ñu yegg si gis ngeen ni ñoom ñaar ñëpp dañoo def ay jaloore ba yegg si final Maye Deb Babou Ngom ak seen prestation toujours ambiance. jërëjëf gis ngeen dégg ngeen bokk Maye Deb loolu mu way Garga Mbossé ngeen di gis noonu waaye Balla Gaye 2 mi ngi noonu maa ngi toog ak Tapha Tine le grand champion le leader de l'écurie Bawol Mbooloo ñu fas yéene waxtaane moom tamit mbirum lamb Tapha ñu ngi jëm ci diggante Garga Mbossé ak Super Étoile yàgg nga leen a seetaan ay xale nañu ñu nuyu la dalal la jàmm ba pare nga wax ma ci combat bi noo ko gisee ndax combat bu war a tàng la war a doon. waaw jërëjëf Malick asalaamaaleykum maa ngi nuyu Sénégal yëpp di la nuyu Malick di nuyu Mondu Lamb di nuyu képp kuy bëggee Tapha Tine comme ni nga ko waxee léegi. léegi si Tafa Coor ci li nga xam ni moom la woy léegi wala boog li mu bàkku ci li Maye Deb woy gis ngeen mbir yaa ngoog débat déeb yeeg xar fa xuufa yeeg xaatim yi maa ngi doon waxtaan léegi ak Tafa ci diggante Garga Mbossé ak Super Étoile tolloo nañu ci bind tolloo nañ ci taxawaay mais également ku ci ne ci ñoom bëre nga daan dóor nga daan combat bu war a neex la war a doon. Malick comme ni nga ko wax rek ñoom ñaar ay champion yu mag lañu depuis galaat ba léegi ñu ngi yoon seen i prof dañ leen di ñaanal ñu nekk ay grand champion comme que ñoom ñu ngi ci bërëb bi daal dañ leen di ñaanal ñu nekk ay champion yu mag a mag xam nga ay xale depuis sa combat ak ba léegi ci lan la Tapha nekk. waaw mais Tapha mu ngi ci entraînement am rek xam nga comme ni mu ko doon defee bu amee combat ak bu amul combat yëpp muy entraîné toog di xaar xam nga di bu boobu ba léegi nag maa ngi toog di maa ngi samay entraînement daal. Me jama me juba e buna ma jegungele me juba e buna ma jegungele me jama me juba na ma
merci beaucoup gis ngeen noonu Bouna Marasta sànq déroulé nañu mbind mi pour war leen kenn ku ci nekk looy voté ak kan nga war a voté boo ko bëggee voté ban numéro ngay tapé loolu day wane ni tey jii rek dañu bëgg a delloo bàkk fa mu nekkoon gis ngeen Mame Gorgui Ndiaye gis ngeen Boy Bambara gis ngeen si Tafa Thior gis ngeen Bouna Marasta yéen a xam kan ngeen di voté léegi nag ñu ngi jublu ci Super Étoile Garga Mbossé finalu CLAF 2010 ñaari xale yi ñu ngi ci diggu géew bi gis ngeen trophée baa ngi noonu ku ko gagné moom nga yóbbaale mu nekk sa coupe diggante Garga Mbossé ak Super Étoile finale du Challenge Orange 2010. yàlla may leen ñu dem ba bëre final bi Garga Mbossé bu écrit door doorat waaw ngeen dégg noonu Garga Mbossé écurie Dóor Dóoraat ñu wax na ne ku ci daan na yegg ci kaw aywa Super Étoile bu Lansar su mbokki amateur yi léegi nag Super Étoile Garga Mbossé pour la finale du Challenge Orange 2010. Tantôt vous avez suivi avec nous, avec nos amis infographistes qui ont abattu un travail titanesque, le parcours des deux lutteurs, comment ils ont fait pour accéder en finale. Et voilà aujourd'hui donc que Garga Mbossé et Super Étoile vont disputer l'ultime phase. Le vainqueur aura 3 millions de francs CFA. Le vaincu empochera 1 million de francs CFA. C'est ça le règlement. ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi ku gagné di nga am 3 millions ku ñu gagné di nga am 1 million ci sa gafaka kon ñaari mbër yi ñi ngi ci diggu géew bi Tafa combat bu maromete ngi ni waaw combat bu naramiti la diggante Garga ak Super ay naataangoo lañu tolloo nañu oppante wuñu dara ay champion lañu kenn ku ci mën nga daan sa morom quoi. yaakaar naa ni xeex dina ci war a am ndax ñoom ñaar ñëpp xeexkat lañu. oui seetaan nañu seen i combat yi passé ku ci ne mos nga dóor nit mu daanu ay bagarre lañu kenn ku ci ne mën nga kaw sa morom mais bu ñu fàtte ne ay bërekat lañu aussi parce que ñoom ñëpp dañu def mbappat. jërëjëf.